Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng ba rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah bu mën a nekk ci kaw suuf di dund te amul ak ruux jëm ñu doomu aadama bu ci ruux gi nekkatul ab néew lañ koy tuddee te kon dañuy xam ne lépp luy dund mënta ñàkk ak ruux ñu xam ne kon alquranul karim mooy ruuxuk ab jullit bu alquran nekkut ci moom mook néew buy dox ñoo yem ci alquranul karim mooy taxawaayub ruux ci ci yaramu doomu aadama mooy dundal xol yi mooy sellal bakkan yi mooy leeral xel yi mooy joxe ngëneel yi te mooy tax nit ki doon ca ña jiitu fa suñ borom subhanahu wa taala mbokk yi alquranul karim moo lamboo yoon wi gën a mat ci fu doomu aadama mën a jaar ci ak dundam moo lamboo lépp loo xam ne mën naa wommat doomu aadama bi jëme ko ci texek adduna ak gu àllaaxira xam nañ ne bépp doomu aadama buy dund ci kaw suuf am na lu mu bëgg ci ak dundam te moo di ak texe akuk dal ak ay mébétam mu am ko nam ko bëgg mboolem góorgóorlu ñi doomu aadama yi def lépp la ko waral mooy texe googu ñu bëgg foofee ñu bëgg a àgg ñu àgg fa am lañ bëggoon ak doonte yoon yañ koy jaar mën naa wuute mën naa am nga gis koo xam ne dana ko jaar te yoon wam ko war a jaar yoon wa nga xam ne ak nite nangu na ko sharia nangu na ko waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne nag day jàdd yoon wa mu jaarale ko foo xam ne daf koy jural alkande daf koy jural ak réer daf koy jural bàyyi yoon wu jub wi nga xam ne ku ca jaar da nga àgg te la nga bëgg da nga ko am suñ borom moo wax ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam alquran ji lépp loo bëgg la ca gën a jub ci ngir nga am ko ci lu baax alquran moo ci gën te mooy yoon wi nga xam ne mooy li nga xam ne moo lay tegtal yoon wi nga war a jaar ngir nga àgg ci fa nga jëm kon xam nañ ne nit ku ne am na fu mu bëgg ci ak dundam te foofee mu bëgg àgg mënu faa àgg lu dul dafa jaar ci yoon wa nga xam ne mooy tax mu mën caa àgg te xam nañ ni itam ku bëgg caa jaar ci yoon wa faw da nga xam teggiini yoon wa da nga xam la ca ay charte ak lañ ca tëral ngir ku ci bëgg a jaar loolu ci la ñuy xamee ne kon benn jullit mënta ñàkk a am ab cër ci alquran ak nu mu mën a toll lu mu néew war na caa am ab cër waaye lu mu bari nag moom amut fu muy yem waaye daal kuy dund te amul cër ci alquran doxut dara ci alquran dund gu naqari gu ñagas lay dund fii ci adduna te mën na ko jural taxee dik alaxira yàlla nee na wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama ku fu wan ginnaaw alquran dund gu ñagas gu metti lay dund te bu sàggane dana ko jural taxee dik alaxira te sax noonu lay demee wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama yàlla nee na wa man yaashu an dikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin ku wan ginnaaw alquran seytaane lañ koy lëkkaleel mooy doon ab àndandoom te kenn ku ne xam ne seytaane fa mu jëmi doomu aadama du fu baax kon nit ki mënta ñàkk ab cër ci alquran ak lu mu néew ndax liñ ko sant muy jaamu yàlla gi alquran da cee doon aw wàll waxoon mënu caa ñàkk ndax li gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy julli te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku jàngul fatiha amoo ak julli kon nit ki mënta ñàkk a xam lu mu néew ci alquranul karim mu jàng ci fatiha ak leneen lu mu ca teg ci ay saar wala ay aaya alquran mooy téere bi nga xam ne mboolem ñi weesu woon seeni mbir suñu borom nettali nañu ko ci ñi lay ñëw ëllëg suñu borom wax nañu ko ci li ñuy àttewoo ci suñu diggante suñu borom wax nañu ko ci ku wax talam yi wax tege ci alquran ak dëgg lay doon ku jëf te dëppale koog li alquran jàngale dana ci am ab yool kuy àtte te dëppale koog alquran àtte bu maandu lay doon waaye ku leen woo jëme leen ci alquran
wane leen ci yoon wu jub kocc woo xam ne ku ca jaar da nga texe adduna da nga texe alaxira muy téere boo xam ne ab leetar la bu bàyyi ko fu suñu borom subhanahu wa taala jëm si ci ñun doomu aadama yi ñu war koo jàng war a xam li ci nekk te xam ne la ca nekk mooy la nga xam ne buñ ci jaaree rek sunu dunduk adduna dana yéwén sunu dunduk alaxira dana yéwén mu fees dell nag ak i ngëneel te kenn ku nekk sag kem sag xam ak sag jëfandikoo ak sag jàpp ci alquran ngëneel yam ci am noonu la noona lay toll yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa wax ne ngëneelul waxi yàlla ji ci ngëne ci waxi mbindeefam yi ni yàlla gëne mbindeefam yi noonu la waxam ji gëne waxi mbindeef yi kon alquran yi mu tag lenn bépp barab boo xam ne ña ngi fay jàng alquran ak dal ak yërmaan lay suñu borom daf fay wàcc te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax jàng alquran ak di ko jàngale doy na ci sëkk li ci sëriñ bu mag bi waxoon wa xaytuma yubasmiru sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa liwalidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltagnamu saa boo xamee ne gone tàmbuli na di jàng alquran ñu dalal ko bismillahi rahmani rahim sëriñ bu mag bi nee na keroog ca bis booba la ko yàlla bindal ak mucc ci sawara moom xale bi ak i waajuram ak ki koy jàngal mbokk yi ndax na xam nañ benn diplôme ci àdduna bu mën a maye lii amut diplôme bu nit mën a am mën na koo jariñ lu ne waaye mënta àgg ak moom fii loo xam ne bis ba nga ko tàmbalee jàng ca bis ba la suñ borom musal ci sawara yow miy jàng ak ki lay jàngal ak say ñaari waajur ñi ngi nettali ne Sayyidina Isa alayhi salaam daa mas a romb di dox yitteem romb ab bàmmeel fekk ca koo xam ne ña ngi koy mbugal mu dox yitteem ba dëpp jaaraat fa fekk waa ji nekk ci ay xéewal mu laaj boromam ne ko lii nu mën a amee mu ne ko kii day bi muy génn àdduna dafa bàyyi woon soxna su tollu diggante soxna sa ba mu amee doom yar doom ja ba mu mat a jàng mu yóbbu ko ca daara ja ñu koy jàngal alquran te nag rus naa kersawu naa sama jaam ma koy mbugal ci biir suuf te doomam nekk ci kaw suuf di jàng sama tur kon loolu day tegtale ne jàng alquran mën naa may nit ki lu ne bokk na ci ngëneelam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne yàlla am na ay ñoñ am na ay njaboot ci nit ñi ñu ne ko ñooñu ñooy ñan mu ne ñooñu alquran ñi nga xam ne seen yitte mooy jàng alquran ak di ko jàngale ñooy njabootu yàlla ñooy xeej ji suñ borom subhanahu wa taala yonent bi xamal ñu ne bu yawmal qiyaamate alquran day ñëw di ramm ñi nga xam ne ñoo ko doon yittewoo ci di ko jàng ak di ko jàngale mbaa ñuy taxawu ñu koy jàng ak di ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng leen alquran ndax bu yawmal qiyaamate kat day ñëw di ramm ay ñoñam ay àndandoom bu nee jàng leen alquran nag bu kenn jàpp ne boo mënta jàng kamil bi rek waroo jàng alquran déedéet loo ci man rek donte benn fatiha nga man ak ñaari aaya fexeel ba am waxtu woo xam ne da nga jàpp ba sell ngir jubloo jàng waxi suñu borom ji fatiha boobee nga man ak aaya yooyee nga man nga toog di ko jàng donte da nga ko jàng ab limitam baax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis nañ mu am genn guddi goo xam ne benn aaya la fanaanee naafila di ko baamtu rek mooy in tuazibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim kon loolu lañ ciy déggee ne jàng alquran takkuwul rek ci ba munta jàng kamil bi jàngoo déedéet loo ci man rek boo ko dee jàng te yàlla tax da nga ci am tuyaaba jël tax te loolu lu koy gën a firndeel mooy wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di mu wax ne ku jàng benn xaraf ci téere bi yàlla bi am na ca benn yiw te yàlla moo wax ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha ku def benn bu rafet danañ ko fulal ba muy fukk ca la gën a néew waaye wallahu yudaa'ifu liman yasha yàlla moom mooy ful ab jaamam ay lu ko neex ba mu àgg fu mu ko soobee rek yéen teg ca ne du ma wax ne alif laam miim benn araf la waaye alif aw xaraf la laam aw xaraf la miim aw xaraf la nga xam ne boo ne alif laam miim rek jàng nga ñetti xaraf mu jural la fanweeri
xasana bu ci nekk ñu ful ko ba muy fukki yoon kon jàng alquran lu rëy la lu màgg la fa suñu borom subhanahu wa taala te kenn ku nekk itam kenn sa xam ci alquran ak na nga ca toll ëllëg sa daraja wala sa kër ca àjjana noonu lay kawee ndax kat dañ naan la deel jàng tey yëg di dem aaya boo mujj jàng rek fa nga toll ma foofu mooy sa kër yow mi man fatiha da ngay tàmbali jàng fatiha donc ba ca wala daalina kër ga nga tolloon muy sa kër waaye ki man kaamil bi itam day jàng rek di dem kon loo ci man lu mu bari bari mu gën laa yóbbu ca kër ya gën a kawe ca aljanna xëy na yu baax yii ak yu bari yii ngëneel yu rëy yii moo tax sëriñ bu mag bi digal ñu ne na ngeen saxal ci di jàng alquran képp koo xam taalibi Sëriñ Tuubaa daf laa digal kullu muridin bi yaluudu falyudim tilawatan li xayri dikrin qadurisim bépp murid ba aju ci man na digal naa la nga saxal di jàng alquranul karim li mu wax ci kiy jàng alquran bari na kenn mënu koo lim rawatina ci jataay bu mel ni moom sëriñ bu mag bi alquran moom itam suñ borom subhanahu wa taala mi ko wàcc moo warlu ne moo koy wattul boppam wax ku lu leer inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun mag ñëpp dëppoo nañ ci ne ni ñuy wattoo alquran mooy ay barab yoo xam ne dañ ko fay jàng muy daara yi ak ay jëmm yoo xam ne ñoom ñooy wattu téere bi suñ borom ñoo koy mokkal ba saa buñ ko bëggee bind te gisuñ ko ñoom ñu mën ko bind ta dara du ca manqué ñooñu nga xam ne nag ñooy jëmm yooyu ak barab yooyu nga xam ne fi la ñuy jàngee alquran dañuy dugg ci biir wattuk suñ borom gi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne barab yi nga xam ne dañ fay jàngee alquran ak jëmm ji nga xam ne alquran mi ngi ci moom te muy jéem a dundanteeg alquran li alquran di digle mu koy def li alquran di tere mu di ko sori teggin yi alquran di jàngale mu di ko jëfalanteeg nit ñi waaye ñu gis na itam alquran mënta ñàkk ay noon ngir l'islam mënta ñàkk ay noon te l'islam muñ koy wax mooy alquran l'islam mënta ñàkk ay noon ndax alxaq wal baatil saa bu nekk dañ fiy nekk di jaamaarloo ak dëgg ak lu du dëgg du dañ di ñu ngi daje ci kaw suuf di jaamaarloo ndax suñ borom mi wàcc ak dëgg moo am keneen koo xam ne mooy jiite kuréelu caaxaan yi te suñ borom daf koo may nag kum songool boo ko daanee itam day jóg faxsu daal dem songu keneen mbaa mu songaat la waaye du fi jóg mukk moom loolu mooy xizbullahi wa xizbu shaytaan ñi nga xam ne ñooy kuréelu bi yàlla bi ak ñi nga xam ne ñooy kuréelu bi shaytaan kuréelu bi shaytaane boobu ñooy nooni lislaam ñooy nooni jullit ñi ñooy nooni alquranul karim am na ci ñoom ñoo xam ne moom dañoo gëmut alquran rek waaye jéemuñ ci dara ñoom dañoo nekk ci seen lan nekk di jaamu seen i xiram mbaa leneen waaye jéemuñ dara waaye da ca am xaaj boo xam ne ñooy bi gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne l'islam waru la nekk ci kaw suuf alquran waru la nekk ci kaw suuf ndax dëpp wut ak tolluwaayu doomu aadama dëpp wut ak doxalinu doomu aadama ñooñu nag alquran mooy seen hadaf seen cible cong bi nga xam ne moom lañ songu l'islam li ci ëpp ci alquran lañ koy jëmee loolu nag yàgg na ndax bi alquran tàmbulee wàcc lañ ko tàmbali woon suñ borom di ñu ko nettali wa qala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun yéefar yi Màkka yi doon wax naan bu leen déglu alquran bi buñ koy jàng saboté leen ko nekk leen fa di yuuxoo ko coow bu kenn déglu na ngeen fexe itam ba ku kenn mën a dégg kon jéem a saboté alquran ak jéem koo gàllankoor yàgg na lool moog lislaam ñoo juddoondoo loolu nag lañ ciy dégg mooy kon waa alquran muy daara yi ak dongay daara yi ak ñi taxaw daara yi waxtu wu nekk nañu yëg ni duñ jóg mukk ci ab jàmmaarloog noonu yii nga xam ne seen yitte mooy jële fi alquran ak lislaam waaye jàmmaarloo boo xam ne nag seen xel mën na caa dal ngir ñooy am ndam ala kulli xaal yàlla nee na yuriduuna li yutfiu nuur allahi bi afwahihim dañuy jéem a fay leeru yàlla gi waaye yàlla moom nanguwut loolu yàlla moom nanguwut ku fay ak leeram faaw day mat yàlla nee nañu woon wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin bu leen doyadi bu leen jàq xam leen ni yéenay am ndam am na feneen wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna wallahu ma'akum yàlla mi ngi ànd ak yéen bu leen jàq bu leen tiit kon ñi nekk ci daara yi muy sëriñi daara yeeg dongay daara yeeg ñi taxawu daara yi nañ xam ni waxtu wu nekk
am cong mën naa jóge fu nekk jëm si ci ñoom waxtu wu nekk nañ koy waajal te di ko bàyyi xel te xam ne lay seen mbir dëgg-dëgg mooy nañ xam ne ñoo nekk ci ak dëgg nañ wekku wakiirlu ci yàlla subhanahu wa taala te doxal seen mbir mu dem yàlla moo waxoon yonent mi ne ko fa tawakkal ala allahi innaka ala alxaqi almubin wéerul ci yàlla ndax yaa nekk ci ak dëgg comme ñoom it nañ wéeru ci yàlla te xam ne ñoo nekk ci ak dëgg doxal seen mbir bu leen kenn gàllankoor bu leen kenn woo ci loo xam ne bokkut ak nañ bëgg a doxale seen mbir yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngutu yàlla ñu yàlla jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah kon boog abonné leen ci